moo di la diva à la voix d'or tubaarikàlla nee naa way na lu ne wayal na ku ne wallaay di way ñi nga xamante ni ñoo di jirim yi ak bàyyi wallaay di lu metti waaye yàlla yi tamit mooy dogal mooy seet la ka neex nee naa la démb ëpp naa fàtte ci démb la ñuy dox waaye am na wayu nga xam ni tamit bu nga ko déggee dañuy sensible wax dëgg yàlla ndax dafa nekk loo xam ne dafa metti nag noonu lay demee ngeen dugg si 88 628 06 66 ngeen jàpp fréquence baax ba yi 87.9 léegi lay doon nañu ambiance ndeysaan wala ree valeur la Fallou Dieng kenn du moom ci min réew di ko ci jaajëfal bu baax a baax waaye muy wax lu am importance di woy lu neex di coloré ëllëg sax nag wax dëgg yàlla dañ koy laaj moo tax ku fecc ren coloré bren di déwén na nee naa ko dañ la koo ji wallaay dañ la koo ji coloré mat naa sàmm ni ngay sàmmee say bët ku ci mel ni ki nga xamante ni nii moo di Cheikh Abdou doomu sëñ Moustapha Xasaye ji tubaarikàlla Mbàkke balay sibiri sëñ Mbàkke maar maay sow naawel mi ci naawee kenn du moom ci mim réew ak doomu yaayu ki nga xamante ni moo di soxna Ami Mbàkke kooku nee naa ko sëñ Modou Kéemaan mooy baayam waaye sëñ Abdou borom dër bi tubaarikàlla mooy maam sëñ Tubaay maam nee naa ko ak ñoom ko lëre ci man di ànd bi yàgg na wax dëgg yàlla yàgg na bu baax a baax waaye di ci jaajëfal bu baax a baax suñu soppe yi suñu paree dinañ leen répondre incha allah bu leen dara metti ni ngeen mel ci ñun noonu rek nañ mel ci yéen ni ngeen ñu jàppee noonu lañ leen jàppee ni ngeen ñu bëggee noonu lañ leen bëggee ni ngeen ñu fonkee noonu lañ ñu fonkee wallaay moo tax ñu dagg suñuy nelaw wax dëgg yàlla heure bu jotee tembe 10h30 jëm ba li nga xam ne moo di 14h ñu fiy toog ci fem ak aji masque yi ma leen di béggal ba seen xol sedd incha allah ci noonu ñu woyal li nga xam ne moo di coloré ndeysaan
Ndeysaan ngor nag bu dee ci nit nee naa ko wallaay dara desatu ko na ñëpp sàmm seen ngor sàmm li nga xamante ni nii mooy couleur ndax ëllëg nee naa la dañ la koy laaj waaye damay dem ci sama xaritu lawbe ya ba tey ñoom it ndeysaan lu ma nekk ñu nekk ceeg man te it tamit xaritu lawbe ku ko amul wóorul de macha allah lawbe yi dañoo baax danoo nekk li nga xam ne dañuy gën stress nee naa la man lépp luy gën stress rek maa nga ca wax dëgg yàlla ku ci mel ni ki nga xam te moo di bébé awa lawbe suudu deew baa ngi noonu ak Natacha it ñu leen fàtte ñi ñuy jaajëfal waaye ma ti jaajëfal bu baax a baax kange style mun ma defaral bopp bu rafet tamit di ko ci jaajëfal wér-wér di ci jaajëfal ñoom Adama Sow ñoom Mariam waaye damay dem bëgg diwaanu mbaaw dem ci sama mag ja baba jiitaani baay xadi gay laayeen bu mag baa ngi noonu ki nga xamante ni doy lu ko dul bàyyi laay seen jaajëfal na la ci bu wér di ci bëggee bépp soppee aji mas gay jamono bi tembe fu ñuy taaxirloo ci mi réew mi biti réew ak ci Facebook beeg ci li nga xamante ni di aussi moo di YouTube bi tey xol dafa neex nee naa la mi ngi noonu doy na waar chaque jour fu ñuy fëlee dañuy innové nag laf cat ci ñun laf cat encore ci ñun laf cat ci ñun dëgg neexul na te cat dafa gaaw moo raw tamprën kenn mës koo gis ci noonu tamit ñu daal di wéyal ci li nga xam ne tamit mooy musique démb yi daf ci am solo waaye dugg si leen ci li nga xam ne moo di 88 626 06 66 acca ñu dem démb ba mu neex Usman